مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk daara ji maa ngi nuyoo tey ziar yal na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ koo miiraas ba noppi ginnaaw ba nañu gisaat yeneen bagage yoo xam ne moo ko moom nee lu mel ne ay kaala ak ay mel noonu muy laaj niñ koy def. loola dañ koy miiraasaat, dañ koy xayma nga xam ñu toll bu fekkee am na ñu ko mën a jënd ñu jaay leen ko séddale xaalis ba, wala ñu koy jël ñu xool liñ ci am bu toll ak moom baax na, bu ëppee ñoom ñu delloo si. waaye daal dañ koy miraasaat saa bu dara feeñee nekk ci moomeelu ki faatu ginnaaw buñ ko miraasee loola dañ koy miraasaat séddalewaat ko ñu ko doon. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa gis bu ñu robee ak ñëw ba ñëw dañuy teg ak paan def ci ndox, nee na nit ñi di ci raxasu, muy laaj atteb loolu. xëy na buñ ci jubloo nit ña doon suul néew ba seeni loxo dana taq te xëy na foofa ndox amu fa, ñu di ci raxasu bu waa xëy na mën nañ ko jàpp, waaye jàpp mu ne lislaam moo digle ni buñ suul ak néew nañ teg am ndox ku ñëw raxasu ca, ku aajowoo raxasu ak ku ko aajowoo déedéet. fekkee daa am na ñoo xam ne doon nañ liggéey ca rob ba dara seeni loxo taq te amuñ fuñ ko raxase foofa, buñ gisee am ndox mën nga ca raxas. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na daa gis bu ñu robee ak ñëw ba ñëw dañuy teg ak paan def ci ndox, nee na nit ñi di ci raxasu, muy laaj atteb loolu. xëy na buñ ci jubloo nit ña doon suul néew ba seeni loxo dana taq te xëy na foofa ndox amu fa, ñu di ci raxasu bu waa xëy na mën nañ ko jàpp, waaye jàpp mu ne lislaam moo digle ni buñ suul ak néew nañ teg am ndox ku ñëw raxasu ca, ku aajowoo raxasu ak ku ko aajowoo déedéet. fekkee daa am na ñoo xam ne doon nañ liggéey ca rob ba dara seen loxo taq te amuñ fuñ ko raxase foofa, bu ñu gisee am ndox mën nga ca raxas. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dëkk bi ñu dëkk ak fi jumaa ji nekk mat na 7 kilomètre, moom nag day def bu àjjuma mu jógee ab dëkkam ñëw ci jumaa ji def si bayaan. mu laaj ndax kooku bu ilimaan amoon ngant dana ko mën a wuutu jiite àjjuma ji. bu àjjuma de ki mu war nga ko dëkk ci dëkk bi wala nga dëkk ci bitti dëkk bi far sax mbaa lu ko yées, far sax nag bu sori 7 kilomètre ak genn wàll, kon day mel ne 7 kilomètre moom ku fa dëkk te mu nekk ci bitti dëkk bi kooku àjjuma waru ko. bu dëkk bu nekk amul jumaa, nit nag bu ko àjjuma warul du ko mën a jiite. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na góor guy jox loxo jigéen wala jigéen guy jox loxo góor ndax day toj njàpp. waaw bu fekkee ne ba mu koy jox loxo de bànneexu la ci jublu, bu ko joxee loxo am ca bànneex njàpp ma toj na, bu ko ci amut njàpp ma toj na. bu fekkee ne jublu ci bànneex amu ko ca kooku jàpp du toj. waaye jëm ñi nag jox loxo jigéen moom bu dee jàmbur bu jigéen daganut ci ab jullit bu góor. maanaam góor ak jigéen ñoo xam ne jàmbur lañ daganut ñuy joxante loxo, bu ñu nuyoo asalaamaaleykum dañuy wax waaye joxante loxo muy saafoxante daganut ci ñaar ñooñu. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bu ñuy denc ab néew luy atteb ñuy yëkkati kàddu di jàng la ñuy tudd yàlla wala yu demee noonu. waaw ci mazhabu imam Malik day ab néew dañuy tere di ko topp ak kàddu. xadis boo xam ne yéen bi asalaam moo wax ne am néew deesu ko toppe kàddu, deesu ko toppe sawara. mu bëgg ñi ñëw ci armeel yëpp ànd ak dal ak teewlu, bu ñuy ñaanit ñu di ko yalu. wallahu taala. mbokk mi laaj nee na li atte ñi nga xam ne bu seen wayjur faatoo duñ ko miraas, dañuy wax ne liñ bàyyi ci alal bariwut kon duñ ko miraas. waaw bu fekkee ne ñoom de ay mag la, ñun ñëpp nekk ay mukallaf ànd ak seeni xel juboo ci ne li fi seen bàyyi may nañ ko diw wala jox nañ ko diw, loolu sañ nañ ko ndax seen alal. waaye lislaam moo santaane ñu miraas.
buñ jubloo mayee ko kenn ci ñoom wala may ko ñenn ci ñoom nag su sañ nañ ko na fekk nañu nekk ay mukallaf ñu ñëpp ay bu ci gone nekkee moom duñ ko sañ gone kenn du ko mayee kenn du mayee wàllam kenn du ko saraxel wàllam su waa ñuy génne wàllu gone yi mag ñi ànd ak seen sago di mag nag moom su leen neexee seen wàllu ñu may ko buñ ko bëgg a may buñ juboo ci may ko ka ci mag wala ka ci gën a doon gone su boobaa bi jël ñu miraas ndax ku nekk lañ ci waroon am nee nga may nga ko bu dul loolu nag dañ ko war a miraas mu néew ko bari wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na buñ noddee fajar nit ki jógee këram te julliwul ñaar rakkee fajar bu ñëwee ci jàkk ji nee na ndax day julli ñaar rakkee fajar wala war na mën naa njëkk a julli ñaar rakk yi mu ñëwee jàkk ji door a julli ñaar rakkee fajar waaw ci mazhabu imam Malik fajar bu xasee jot genn naafilu lañ fa maye muy ñaar rakkee fajar kon bu fekkee dafa ñëw ci jàkk ji ñaar rakkee fajar lay julli toog dañ taxawal julli farata ji mu ànd ak ñoom julli ko wallahu taala mbokk mi laaj nee na dafa dégg ñu ne sëriñ bi dafa dégle woon ñuy jàng ginnaaw julli farata suuratul ixlaas fukki yoon ak ñaar muy laaj loolu waaw loolu sax na ne sëriñ bi daan na digle ñuy jàng suuratul ixlaas fukki yoon ak ñaar ginnaaw julli farata wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ku doon julli farata bu sujootee nee na ndax ñaan yi ni ñaan mën na ko ñaan ci wolof wala déet li gën nag bu fekkee ne mën naa ñaan ci arab de mu def ko ci arab waaye su ko mënul nag làkk yu man muy wolof wala la sañ na ci ñaan sañ naa ñaanal boppam sañ naa ñaanal keneen wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na asakay mbay kañ la ko nit di war a génne bu ñoree wala ndax dafa gis nee na ñoo xam ne dañuy bàyyi ba indi mbay mi ci kër gi sédd ci ñi ci doon jàpp ba noppi la ci des ñu doon saa génne asaka mooy laaj ndax noonu la war a demee war a déet asaka saa bu mbay mi ñoree rek dañ mën koo jëriñoo la ci asaka war moo tax bu xasee àgg foofu nit ki bu ci day jëriñu lu mu cee jëriñu war na caa sédd asaka maanaam war naa nattale ba xam ne tool bi nangam la kon asaka ji nangam lay toll lu mu cee maye wala lu mu cee lekk mu doo ko jëfandikoo maa ngi dañ def bu ñuy mboolu sax fu ñu daggee fukki mbool dañuy jël wenn wa teg fee xam ne ci asaka ji lay bokk mu ne nag bu njëkk ci jàgg bi lañ daan génnee asaka ji buñ defee fukki meetar ber benn ba muy asaka ji léegi nag bi machine yi bojj yi dikkee dañuy bojj ba nag muy laaj loolu waaw loolu de bu fekkee ndimbalan ki ñeel foxora yi nga xam ne ñoom boo leen ko joxoon ni dañ koy bojj la ci fay kon nga bojjal leen ko ba mu noppi jox leen ko loolu ndimbal la mais nit ki nag sañoon na ko génne ca ba mu nekk ay gub ba mu ko dee ab jàkk waaye bu fekkee comme léegi jàkk amatul xëy na daanaka wala dootu yàggati machine yi ñëw ñu bojj lépp def ko ci ay saako mu saako yu toll bu tolloo mën nañ ko caa xayma xam ñaata kilo la bay mu génne lam ci war a génne muy fukkeel ba bu dee mbayu nawet wallahu taala mbokk mi laaj nee na koo xam ne moom nee na dana góorgóorlu di jàngal Alxuraan di góorgóorlu ci lu baax waaye daal day mel ne seytaane da koy dikkal muy xalaat yu ñaaw ci anam yu wuute yu bari muy laaj ñu koy laaj biir ci loolu waaw bu dee yem ci ay xalaat rek demoom sunu borom du jàppe nit lu rot ci xelam te jëfu ko waxewu ko bu fekkee xalaat yu ñaaw rek la na fexe ba mu ci yëfe dara ba mu ci wax dara te it lay waral xalaat na koy moytu bu fekkee ne bu wéetee la koy waral ne moytu di wéet lépp loo xam daal moo koy sabab bu fekkee dafa am ñoo xam ne bu dee toog ak ñoom ci la koy def nu moytu ñooñu te ñaan yàlla saa su ne yàlla tàggale ko loolu liggéeyu seytaane mooy dugg ci xelam nit di ko jax-jaxe wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na seex yi nga xam ne dañuy juddu taqaloo ñu doon ay jigéen ndax mën nañoo am borom kër waaye ñu mel noonu de li ci waroom xam-xam yi wax bu xam-xam saxalee ne kenn nit lañ ndax am na ci yu taqaloo fekk ci dëgg-dëgg kenn nit leen daa am ay cër yu dolliku yi nga xam ne doomu aadama mënu koo ñàkk fekkee benn dong lañ ci am benn xol la benn awra la yu mel noonu
nga xam ne day mel ne kenn nit la ku dolli ko ay cër su boobaa bu dee jigéen mën naa am borom kër bu dee góor mën naa sëy wallahu taala mbokk mi laaj bayit wi nekk ci xasida tuxfatul awwaa sëriñ bi wax waxat amaata fuaadu doxku ma dadani ala atuubu wa nablul mawti yuqsiduni mais dafa am téere yoo xam ne wa naylul mawti lañ ci def waaw yaakaar naa ne wa nablul mawti la nag ala atuubu wa nablul mawti yuqsiduni bàyyi xel ne xasida gii nag di tuxfatul awwaa bayit yi tàmbulee astaghfirullah sëriñ bi defu ko sëriñ da ko taxniis Cheikh Abou Madiane al-Ghawth dañu wax ne moo ko def astaghfirullah yi bu defee yi ci des nag lu sëñ bi def wallahu taala a'lam mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa góob ba génne asaka ji nee na teg ko nag ba mu xëyee dikk fekk ñu sàcc ko muy laaj ndax day génne waat asaka wala déet waaw bu fekkee gàttañ lu ëmb ci de ba mu ko génnee ci waxtu ba mu ko war a génne la denc ko fu mu ko war a denc ñu sàcc ko booba musiba mu dal ci fuqaraaw yi la amma bu fekkee gàttañ lam nag moo ko sàggane su waa day génne waat asaka wallahu taala a'lam mbokk mi laaj nit koo xam ne nee na dafa ubbi ab place ñu ne ko dangay rey ab gàtt saraxe ko muy laaj attak loolu waaw saraxe daal ci lislaam ak jaamu yàlla la jaam bi war a jublu yàlla la nag lépp lu amal njëriñ ab jaam mën na ko saraxe sarax sartuñte mu doon nangam wala mu mel nangam bu dee sarax bi nit ki def ngir yàlla la kon lu amal njëriñ jaam bi lay jël jox ko jublu ci jaamu yàlla wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na mu njiitul réew moo xam ne ay jullit lañ moom it ab jullit la nee na mu defar ci réew ma loo xam ne dañ cee mooy yàlla mel lu mel ne stade ndax danaan bàkkaar ci defar gi waaw bu fekkee ne ab jullit la de lépp loo xam ne daganut suñu ko def moom ngir ne njiitul réew la daa am na ko soxla ndax daa bokk ci lim ko sant taxawu nit ñi bañ tegu ci yoon kon lépp loo xam ne lu leer na ne daganut moom udu caa taxaw da caa war a taxaw sax mbañaam waaye loolu mu wax nag lu mel ne stade moom kenn mënut a wax ne saa buñ ko defee rek mu yàlla rek ko tax a jóg daa am ñu fay mooy yàlla am ñu fay def leen lu baax kon nekkul loo xam ne lu bon rek ko tax a jóg ay barab la yoo xam ne ay fowukaay la waaye mën nañ koo jëfandikoo ci lu fo te fo it nag bu ñu wax ne dafa araam ci noonu rek day am lu muy àndal mbaa lu muy taxool moo tax mu araam boobu ci loolu amut fa du araam kon li ñu wax rek ne stade araam na mut la xam noonu ndax bu fekkoon nag dañ ne lu bon dong lañ fi def kenn du fi def leneen su waa du dagan moom wallahu taala alam mbokk mi laaj koo xam ne dafay ñëw ci jàkk nee na ngir julli si fu ma ko tax a jóg ndax bu ñëwee rek mën naa daal di julli bañ a def tahiyatul masjid waaw tahiyatul masjid de dañoo bëgg ku dugg ci jàkka te fas fa yéenee toog te waxtu wa di waxtu naafile dagan bala ngaa toog nga julli ñaar rakka bu ne nag jëmmi tahiyatul masjid lañ bëgg mu am maanaam na fa julli am lañ bëgg dëgg-dëgg bu dajee woo nag julli yor bu jullee ñaar rakka yor mën naa yóbbaale tahiyatul masjid bi bu dajee woo nag julli farata fekk ñu taxawal julli farata ga mën naa dugg ci farata te yéene wàlla ko ci su booba day am yoolu tahiyatul masjid boobu ñu wax yi dañ daal barab néegu yàlla nga dugg fa daal di toog mu mel ne moom néegi ci des ñoo yem nga bëgg nga xam ne fii béréb buy jaamu yàlla la boo accès rek li ñu njëkk def rek mooy nga daamu fa yàlla kon bu dajanteeg jaamu yàlla goo doon def mooy dawal koy def njëkk ngay julli tisbaar wala takkusaan wala julli yi nga xam ne daal dawal yi ko jiitu wala mu dajeeg waxtu yor nga bëgg naa fi la yor wala mu dajeeg sax ñu julli farata su boobaa boo ko ci yéene da nga koy am wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne daal bu nekkee soxnaam day toog nee na ci saal ba baru ba ay 3 heures du matin nee na mu doo dem di tëri ndax nee na kooku bu demee sàkku soxna soom si bañ ndax dama ci am bakkaar waaw ak tooñ dee su ko fay ak tooñ waa ji defee lu jaaduwul loolu tooñ la
waaye loolu moom itam bu mu ko fay ak tooñ na ko laa biire wala mu leeral ko li muy def jaaduwut waaye loolu nag du daganal moom itam mu di ko tere boppam ngir ne da koo tooñ ko moom da koo tooñ déedéet wallahu taala alam. mbokk mi laaj koo xam ne dafa war ñaari soxna nee na kenn ki nag day liggéey day jàngale nee na bi kenn rek la fi ñëw waaye su dikkee nee na ne boroom kër gi aaw bi lay njëkk a jox ak ayam door ko jox muy laaj ba xam noonu la war a demee war a déet. waaw bu fekkee ne de moom nekkul ci kër gi di sëy mooy nit buñ ko xasee maye moom ay ji dañoo war a ay ayloo lañ juboo nag moo xam par benn bis wala par ñaari bis wala par lañ déggoo luñ déggoo rek loolu lislaam dana ko nangu ci loolu amut bu fekkee jigéen la am liggéeyam boo xam ne moo ko tënk ba mënta teew bis yëpp nag loola moo tey mel ne moo xañ boppam ak ayam su boobaa nag bu fekkee dañoo tëroon ne bu kii aye bis ba ci tege tee ko aye saa bu ñëwee dajee ak ayam moo koy jël bu dajee wutuk ayam nag mu ligg ayam ñëw bu fekkoon ne dañoo juboo ci samedi ak dimanche yi nga xam ne moom la fi nekk moo di ko aye yeneen bis yi kee di ko jël loolu sañ nañ ko maanaam li ñuy waxaan ba déggoo la ci ba déggoo ko naa moom xëy na liggéey te doon ko nangal na ko loolu mën nañoo déggoo ci muy aye bis yooyu bu fi ñëw tey adi ko aye waaye bu loolu nag moom bu kii aye tey bu ëllëgee ci bis mu war a aye moom nag bu génnee yow dajee fekk mu war a aye mooy aye bu dajee wutuk mu war a aye day nekk bàyyam ñëw wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na am na ci yaxantukat yi ñoo xam ne dañuy jaay di jëfandikoo ay application yoo xam ne duñ ko nataalee njaay ma day rafet lool waaye nee na bu ko nit ki jëndee ba mu ñëw day gis ne melut noonu muy laaj luy atta d'islam ci loolu sax bu ko nit ki gisee ñu meral ko ci melokaan woo xam ne moo tax mu jënd ko ba mu ko gisee melut noonu sañ na koo xaj ñun jaay ñoo war a ragal yàlla xam ne bu fekkee ne application bi da koy melal noo xam ne wuute nag nañ mel dëgg-dëgg nga wax ko ki ko jënd ne ko nii mel ni kat boo ko jëndee dana am goro leer ko du tere su bëggee dana jënd ndax bépp ayib wala bépp lu na ci am njaay rek loo xam ne boo ko waxee xëy na xemmim teefu ki jënd wàññi ko nga nëbbu ko loolu dañ koy tere ci lislaam kon lépp nga ko wax bu bëggee jënd su bëggul bàyyi loolu mooy li jaadu ci ab jullit wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku tabaxoon këram ba mu àgg mu am ca barab ba mu def ci biir wax ne foofu jàkk la ndax su génnee àdduna barab booba danañ ko sañ a miraas. waaw bu fekkee jàkk la ci maanaam ni jàkk tudd day ba mu ko tabaxee ba noppi moomatu ko te it day doon loo xam ne ku bëgg a julli mën faa julli si dee da koo def ci koñu kër ga mu am bunt ci mbedd ma su waxtu jotee ñu ubbi ku bëgg a julli ñuy julli su boobaa moom mi ko tabax mu nappee waqf la moomatu ko loolu kenn du ko miraas. am maa nag bu dee lu ne ci biir kër nga xam ne yenn waxtu liñ fa julli waa kër ga rek ñoo fay julli xëy na saxaluñ fi sax waxtu yëpp loolu jullikaay lay tudd waaye du jàkk dëgg-dëgg ndax génn moomeelu borom kër gi jàkk dëgg moom day génn ak moomeelam bu noppee ñëpp yem ci tey day doon loo xam ne ku bëgg a julli si tamit nga faa julli si waaye bu dee loo xam ne waa kër gi rek ñoo fa mën a jullee loolu duñ ko tudde jàkk suubaa nag bu nit ki faatoo man nañ ko miraas wallahu taala. mbokk mi laaj nee na ku àndoon ak ilimaan di julli dañ demee ba ci taaya ji mujj nee na moom mu juum sëlmal luy àtte kooku. waaw bu fekkee dafa juum sëlmal day dellu si julli gi rek day yéenewaat tabbi ci julli gi ba ilimaanam sëlmal mu sëlmal dara waru ko ci ndax njuumte loolu mu juum ba sëlmal dolli ko loolu ilimaanam koy gàddu bu ko tayoon nag julleen da yàqu moom bu fekkee njuumte rek la moom day wéy ci julli ga bu ilimaan sëlmal day mu ànd ak mu sëlmal wallahu taala alam. mbokk mi laaj bayt wi nee na nekk ci xasidat xaalul yarkan yaa man yalumu fala tuksir wada adali id lastu min faqdi fi dunya bi mahzuni noonu lañ ko war a jànge faqdi fi dunya fii googu ismu ishaara la ci misaal min faqdi haadihi dunya
min faqdi ti dunya wallahu taala alam. mbokk mi laaj ci werd maxuus siwa bi ñuy wax alxaatim mu ne ndax waxtoom mooy ginnaaw tisbaar ak ginnaaw timis. waaw moom de bu fekkee ne da ngay jëfandikoo ak xafiif wala kaamil moom ngay def suba ngoon ginnaaw takkusaan ak ginnaaw suba ngoon daal. bu ko defee nag tisbaar ak ginnaaw timis ngay jël nga jokk ci xaatim. bu fekkee ne da ngaa bëgg a jël xaatim mu taxawaayu wérdu nag moom ngay def kon suba ngoon waaw fi nga waroon def xafiif wala kaay foofu ngay def muy suba ngoon ñaari yoon rek wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na wane yi nga xam ne dañ koo kara ku fa doon suur ndox bay siwu nee na ndox mi tis ci sa yaram nooy def. waaw bu fekkee ne da ngaa gis ne sobe si moo tis ci sa yére ba raxas fukk da lay war. bu fekkee ndox mi nga doon soo nag ndox moom rek moo tis sa yaram dara waru ci kon yow yaay xool ba xam li jógee ci karo yi dal la lu mu doon. bu dee sobe la moom da nga ko war a raxas ko war a fóot. bu fekkee nag du sobe dara waru ci wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na moom daa nekk Podor waaye këram ma nga Dakar. Podor nag xëy na fa lay liggéeyee kon dana fa nekk lépp ñeenti fan muy ndax bu jógee Podor di dem Dakar wala mu jógee Dakar di dem Podor day wàññi wala déet ndax nee na waxtu tisbaar ci yoon la koy fekk. waaye moom fu mu ci jógee jëm feneen rek ñu ci tukki bi mu jógee Dakar di jëm Podor ba mu xasee génn dëkk ba rek su ko waxtu jotee dafay wàññi. naka noonu bu jógee Podor jëm Dakar yi bu xasee génn dëkk ba waxtu ko jot ci yoon wi day wàññi. waaye nag fu mu fi àgg nag dootu wàññati. waaye bu fekkee tisbaar da ko jot ci yoon wi mu taxaw di julli wala takkusaan da koy wàññi wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne nag koo xam ne way juróomu góor moo faatu bàyyi fi way juróomu jigéen mu nekk ak moom nee na nag amoon na ay àq xëy na ñu ko amee loolu ngi dafa defaatal ko ak ni muy nekk rek way juróom yi fi nekk. waaw moom li ko yàlla sant mooy way jur moom wormaal baax jëm ci moom du ko wax lu ko naqare du ko def lu mu sàkku ci yow te lislaam nangu ko nga def ko sa kem kàttan yërëm ko yër ko loolu la ñu sant ci. bu dee nag kadam ci mu amee leen ko àq moom lu mu mën ci lu baax bu dee àq yi ko amee la moom bu dee jëm ci alal na ko fay kon nu jël lu toll noona di ko saraxeel fexe ba daal àq yi mu dala ko. bu dee nag àq yi ay wax yu mu daan wax na ko jéggul yàlla te bari lu baax lu ñuy def ngir boo léegi mu mën a mucc wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon kàbbar di julli nee na am ñaari nag yu ne ci kanamam di xeex nee na nag biñ ko jubee ba woon ko ginnaaw ci la dagg jullee nga laaj ateb loolu. waaw bu fekkee dafa dagg julli gi ngir xëy na biñ ko wanee ginnaaw mu dégg ñuy kër yi te mu ragal ñu ñëw ci kawam lor ko bu ko leeree ne bu ko dëggum ñu lor ko moom da ko war a dagg waaye bu ko foogee foog gu dëgërit sañ na ko dagg ngir xeetli ba kanam su ko defee bu loolu daal lay mën a kabarat julli waaye daal bu mu ko dagg daal ci lu dul mu ragal loru xëy na bëgg leen a seetaan ba xam lu ñu def rek bu dee lu mel na lu mu dagan mu ko muy dagg julleem ndax jàmm yàlla kenn du ko dagg ci ay caaxaan waaye bu fekkee nag ragal loru moo tax mu dagg ko du ci am bàkkaar kon na kabarat te julliwaat ci julleem wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne na ku doon julli timis waaye bi ñuy wax ne daa tudd ay yéene daa wax ne takkusaan lay julli tàmbale yàlla ba ci biir mu fàttaliku ko daal di bëral li mu noppee nee na mu sujjóot ngir li yàlla te waroon ko bëral ñu laaj ndax loolu la waroon dafa déet. waaw bu fekkee ne bu ñuy tàmbale yéene takkusaan la yéene moom julleem baaxul ndax takkusaan bu fekkee moom la yéene te julli ko du takkusaan du baax. fekkee nag xolam timis ci ne làmmiñ ma wax takkusaan te julli sax nag di tudd yéene ci làmmiñ loolu du lu ñu santaane yéene da nga koy fas ci sa xol waaye kenn santu la nga tudd ko ci sa làmmiñ su ko defee nag bu fekkee ne daa juum wax ko ci làmmiñam te waaye xol bu moom
lam jàpp ci xolam mooy timis lay julli su boobaa julli gi baax na ndax lim fas moom la ñu jàpp. waaye bu fekkee nag lam jàppoon ci xolam moom mooy takkusaan ci biir nag la soppi ko xam ne timis la su boobaa julli daa war a fasaat yéene tàmbaliwaat julli gi moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa dégg koo xam ne dafa mokkalut baati taaye yi ba ak fee ci foofu mën na faa jàng fatiha. waaw ci masab Malik day fatiha foofu du barabam. kuy taaye moom baati taaye lañ ko jàngaloo seex yi am ci taaye ba mu ci jàng bu mu ci mën mu jàngu loolu lañ ko sant su ko mënul nag wàcc na ko. waaye nag dafa yitte ci man ko jàpp naa ne jafewut ñu lijjante bi mun mokkal fatiha bu ko yitte woo dana mokkal tasawuf taaye yi bu ko mënut it doonte day yor ok di ko xoolit ba tey baax na waaye daf ci yitte daal mooy li war a julli bi wallahu mbokk mi laaj wat gi ñuy wat xale bu door a juddu ñu koy tudd nee na luy atteem. waaw loolu de lu muy sopp la sopp bu xale bi juddoo ci juróom-ñaareelu fanam ñu tudd ko rayal ko gàtt wat kawar gi dañuy bëgg sax peese ko lu mu toll ñu jël lu toll noonu ci wurus mbaa xaalis saraxe waaye nag kawar gi moom du sobe dañoo santaane wat gi waaye nekkul ne day sobe moo tax ñu di ko wat ndigal li mooy wat ko waaye doon kawar du sobe wallaahu. mbokk mi laaj luy àtteeg lekk muus. ci mazhabu imam Malik muus dañu koo sib bu fekkee rendi nañ ko waaye sib nañ koo lekk buñ ko rendiwul na mu mel du sobe la bu baax daganut wallahu taala. mbokk mi laaj nee na ku faatu bàyyi ndey ak baay ak soxna ak ku góor ku mbokkal ndey ak ñeneen ñu góor ak jigéen ñu mbokkal baay ñu koy miraase. kooko de alal ju fukki cër ak ñaar lañ koy def jox soxna si ñetti cër muy rubuxam jox yaay ñaar muy sudusam li ci des bàyyi ko moom mbokk yi duñ doon bu bàyyi nekkee duñ doon wallahu taala. mbokk muy laaj bu ko leeral maanaam xadis bi wax naan ad-du'aa silaaxul mu'min. loolu te li ñuy tekki mooy ab jullit ngànnaayam mooy ñaan yàlla borom ndax ngànnaay liñ ko dee mooy sabu wala ñedd dara bu ci nekk ñaan yàlla mën na koo may nit ki lim soxla lim bëgg a jot mën na koo ñaan yàlla te jaar ci sabab ya lim ragal it mën na koo ñaan yàlla te jaar ci sabab ya boo defee yàlla defal ko ci lam bëgg wallahu taala. mbokk mi laaj ku doon def safa ak witr nee na duñ jullee ñaar rakkay safa yi jóg di ñetteel fàtte ko ba rakkaab ñetteel bi façon mu door ko fàttaliku muy def. waaw mën naa àggale julleem te yéene ci ñetteel rakkaa boobu witr ndax witr ñetti rakkaa yu jokkaloo te ab sëlmal doxul ci diggante bi dañ ko sib ci musal bi waaye lu sax la bu ko defee day wér donte sib nañ ko nag bu jublu ko de ñu ne comme moom jubluwu ko woon mën na koo def mu nekk safa wi taw yi jokkaloo ak benn sëlmal wallahu taala alam. mbokk mi laaj ndax dagan na ab jullit di teew ci robu koo xam ne du jullit. ci mazhabu Maalik loolu lañ koy tere yow may def daan wax ne nit ki bu dee ab jullit bàyyam doon yéefar bu faatoo bu mu ko sang bu mu ànd ci rob ba bu mu ko dugal ci bàmmeelam lu dul ne daa ragal mu yàqu nga xam ne kenn ñëw fukk du moom su boobaa mën na koo dem gas suul waaye ba amee ñeneen ñu mbokk jël ñu ko taxe moom leen ko bàyyi waaye bu mu ci ab kon dañuy tere di topp ci néew boo xam ne du ab jullit am naa jaale nag dem ci ñoom fekkee seqoon nga ay bokkam jaale leen loolu dagan na waaye nag du ñaanal bu mu ñaanal néew bi ki faatu ginnaaw du jullit rek du ko sañ ñaanal waaye nag mën naa jaale deful ñu faatu le wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na bisi 31 décembre
24 ndax koo xam ne bañ ay goneem di génn dem feneen day tax mu wutub gàtt wala mel noonu ngir ñu mën a toog ndax boobaa dana dagan ci moom. waaw li jaadu wutoon de mooy bàyyi sàggan ba gone yi jàpp ne bis yooyu dafa wute yenn bis yi moom liggéeyam ci ak yaram daa war a jëm ci moo xam ne bis yooyu suñu yoon ñëw ci loolu bu ko teeloon def seen bopp duñ ñëw ñuy xalaat ne bu sëpp wut ci lam ñoom ñu jéem a dem feneen di fuuti loolu njuumte la ci ni mu war a yare gone yi ndax gone melut nen loo def tu moom moo ci ne boo ko teelee nga xam ne yenn bis yi xew ci yenn barab yow ñëw ca ndax bàyyi loo ngi xel kon lii teel koo xamal ne ko yëfi ñeneen la suñu diine dañuy tere ñu jëmmal ko ndax boobaa dooleel ak lu dul noonu la te loolu ak juróor ko def jàpp naa ku ko leer sa njoor nag lu ko war leerle seen xel dem ci ne boo leen ko defoo ñu wuti ko feneen wallahu taala alam midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu sa'ya ummada